ormay dëkk bi mooy ormal sëriñ bi. lii du dëgg. borom Mouhalim Info maa ngi leen nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen mboolem ñuy topp ci groupe Mouhalim Info yi. li ñu takkal Baye Fall yi fu mu xewee woon ak lu mu doonoon. boo weesu kunni su beral fa ñuy wax pencum waadaan nga xam ne ak jàmmaarloo gu wax ne amoon na ci diggante lenn ci Baye Fall yi ak ñu dëkk foofee di ay dongo yi nekk ci benn daara. lan nga ci mën a wax. am na ci loolu nag mën nañ cee wax ndax fekk nañ ko am na ci loolu nag mënuñ cee wax ndax ba mbir mi tàmbali ñun fekkuñu fa. kon nañu wax ci li nga fekkee ba nga fa demee. kon nag day baax ñun ñi nga xam ne am na luñ ci xam te yàlla rek tax ñuy wax ñu leeral dañu demal suñu bopp ba ñu demee nag. lu fa Baye Fall yi def. ay la yoon fekk nañ ca kër ga lenn ci ay yàqu-yàqu yu ñu wax ne Baye Fall yi ñoo ko fi def lu mel ne ci am néeg boo xam ne fekk nañ bataan bi toj gis ngeen ni ma ko filmé jàlle ko fekk nañ itam benn buntu boo xam ne itam ni dañ ko daal di dajji fekk nañ itam ay vitres yu toj yooyu yëpp ñu ne Baye Fall yi ñoo ko def. gaañu yu ñu wax nag. ci ay gaañu ay nit ñu fekk ñu gaañu foofee moom ñun gisuñu ko am na nag nee nañ gaañu di leen yóbbu rawale leen di leen daal taxaw. kon li ñuy dugal ak li am bokkul. damaa gis nag ci benn wala ñaari image yoo xam ne nag vraiment bokkul ci mbir mi manipulation. xanaa mooy kii boppam xar yi lu Baye Fall yi ko def. gis naa ci benn photo benn waaye boo xam ne ca bopp ba maa nga dagg gu jéggi dayoo ñu ne ci mbir mi la loolu moom vraiment wérul loolu moom wax dëgg bokkul ci mbir yi. kon loolu du tey yàgg na. boobu image bu yàgg la man mas naa ko gis. lu tax ñu indi ko tey kon bëgg ko tuumaal Baye Fall yi. kon bu ñu ko bëggee jël indi ko tey tamit loolu itam vraiment day niru tamit laneen ak beneen itam boo xam ne itam même chose ñu la di ko ciy génne wax ko. ko yow mi fa dem lay wax nit ñi. ci amuk tey daf ciy am solo ndax di wax loo xam ne itam amul mën naa itam indi wala génne yoo xamante ne day gën a jurug yàq mën naa ñàkk. sàcc ga ñu wax nag ne Baye Fall yi dañ ko faa sàcc. muy wàllum càcc ga ñu fay wax itam am na ci loolu lañ koy wax itam amul. am na ñu ne kay jël nañ fa ay télévision. jël ay télévision gi ni mel loolu itam du dëgg vraiment. dugg nga ba si néeg bi. man ci boppam bi ma duggee ci néeg bi ñu ne dañ fay jël télévision boobu maa ngi taxaw ay journaliste yeneen journaliste ñu ngi taxaw ñu ne dañ fay jël télévision ñenn ñi dañ koo sàcc ki saase la benn waaye ne déedéet télé bi sàccuñu ko dañ koo jël denc ko ngir dañuy bañ ñu yàq ko. kon loolu manipulation la. loolu kon il faut ñu xam itam manipulation am na ci. léegi sëriñ bi ñu wax ni dañ koo gaañ nag. am na itam ñuy wax ne dañoo gaañ sëñ bi loolu itam bi ñu ko waxee am na ko taxaw ne déedéet sëñ bi kenn gaañu ko waaye dañ koo rawale ngir bañ ñu gaañ. sëñ bi moom lan la wax. te sëñ bi itam bi ma ko jotee wax dëgg yàlla waxuñu benn yoon ne dañ koo gaañ wala dañ koo def dara moom li mu wax mooy dañ ko jël rawale. léegi ñu wax nag dañoo gaañ sëñ bi. bu ñu nee sëñ bi dañ koo gaañ wala dañ faa sàcc télévision wala image yooyu ñuy génn mu nekk yu doy waar ñu ne ci ñooñu ñu doon jàmmante la loolu moo wax yàlla wérul loolu moom mën nañ ko démentir fii loolu moom du lu wér. ci yàlla waa lu jar ñu boole ci lii. ko cee boole kay xëy na ngir bëgg a garaawal mbir mi mais vraiment loolu moom c'est pas vrai. sëñ bi di nga ma may tuuti ma doog a ñëw ci yow. ñu jël Baye Saliou Lam ni bokk si ñuy jiite Baye Fall yi sàmm war may Touba. maa ngi lay siyaar Serigne Saliou. maa ngi lay jaar baax. mbir mi fu mu xewee woon. compagnie Touba Belal jëm Aliya. lu fa xewoon. Baye Fall yi dafa amoon gone yu fi dajaloon doon football ni duñ ko bàyyi Baye Fall yi nag beneen équipe moo fi ñëw biñ fi ñëwee nag doon topp gone yooyu gone yi daw ay dongay daara gone yu bari la. lu waral lii kon. sama borom dogal biñ leen toppee am na benn Baye Fall bu toogoon ci ginnaaw 406 bi léegi nag Baye Fall bi oto bi tourné nag Baye Fall bi daa daan gaa yi dem jàll bàyyi ko fa fañ ko bàyyi ci koñ boobu nag. nu waa koñ ba def. waa koñ ba génn mobilisé wu génne seen i yat ak seen i nangam ak di commencé koo dóor ak di jëli mool di ko ay xeer di ko xaañ. kon tere seen doom football kese li sëriñ bi di bañ ci dëkk bi moo tax ñu wan ko lii. léegi nu mu def moom Baye Fall bi. Baye Fall bi daw dugg ci biir kër gi ngir rawale boppam kër ga mu dugg nag ñu doon ñu baax ñu ubbil ko néeg bi mu dugg ci biir ñu tëj ci biir néeg bi nag mu daal di woote bi mu wooyee seen kilifa gi ñun ñu woo ma. lu ñu la wax. ni ma léegi Baye Fall bi dafa am mi ngi ci risque ndax waa koñ beneen dañ koy rey. kon ñoom ñoo njëkk a noppi ngir rayaate. man ci laa dog li ma doon def daal di wàññi ko ñëw ci place bi même place. bi nga ñëwee loo fa gis. bi ma ñëwee maa ngi fekk mbooloo mi bari waay gi fa bedd mépp la ñu occupé yàlla dogal na bi mu ñëwee nag ba fa ne xool mbooloo mi xam ni lii ñu wax dëgg la ma daal di avancé sama oto croisé premier dugg ci biir mbooloo mi ak Baye Fall yi mandal wàcce ay Baye Fall ñooñu tas mbooloo mi xajj ko kenn ku nekk daw wut foo jëm xale yi ci jot a jàpp nga xam ne dañoo yoon ay xeer ak yooyu bëggoon koo dóor Baye Fall yi daal di daw léegi nag ñu jàpp ci ay gone. kon ñoom dañoo noppi woon pour xeex. ma àgg ci kër gi nga xam ne moom lañ tëj Baye Fall bi wax ak waa kër gi ñu ubbi ko génnee Baye Fall bi moom mu ñëw yéegaat ci oto bi man ma arrière léegi ñëw nag ñi àndaloon équipe bi mu àndaloon ma ne leen léegi yéen mën ngeen a wéyal seen liggéey man daal di continuer jàll dem jànnatu ma xabaar. bi nga déparé dem jànnatu nag. si la waa koñ bi génnaat ngir ñooñu ñu jël ci ñoom yóbbu leen jànnatu maanaam di riposte. xanaa riposte booboo tax sëriñ bi caméra yi tiim ko muy wax. am benn sëriñum daara bu fa nekk génn ak dongo yi
ci penc moom mu commencé di wax ju safaanu di ko wax ci Baye Fall yi. si sëriñ boobu sax laa jëm loo wax na dama ne mayatul benn Baye Fall mu fi jaar. Baye Fall bu fa jaar nag. barkeb sëñ biir waral suuf Baye Fall bu fi jaar te dana la rey. sëñ bi yow daal caméra yee neex rek ngay wax. lu tax tey bi fa Baye Fall yi ñëwaatee nga daw làqu. xaaral ma boole la ak sëñ Mbacke Fall mu wax. sëñ Mbacke Fall lañ koy wax. waaw. baa yaa ngi jàmm. ñu ngi sant bu baax. man kat sëriñ bi damaa dégg gis ay kàddu yoo xam ne. dafa xaw a doy waar lool ci kilifa. mooy damaa dégg sa benn vidéo nga wax ne maanaam bépp Baye Fall bu fi jaar rek dana la rey. te loolu wax joo xam ne si daal damaa xamul yow mi ko wax dëgg la si yow wala nekku dëgg si yow. jëlal numéro sëñ bi nga woo ko. 77 jëlal numéro am. sëñ bi may woo. sëñ bi wax waa ji. sëñ bi wax ji du moo nekk nii. te ñu ay dongaam lan rek. du sëñ bi sugu. jëlal numéro bi. yow la de yow kay laa yor sa numéro nii. yow kay yaa wax ji xanaa da ngaa nangu ta wax si wax ji. du ko nangu mukk ne moo ko wax. jënd na galaas yàgg na. koo xam ne boo baasoon rek woote du fees. foo tollu del woote jàmm te bañ a woote ay. tey lii mooy sama commentaire jaa ngeen jëf. mu jafeeñ faal njëkk a siiwoo